شيخنا أحمدنا التجاني يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي يا أيتها النفس المطمئنة يا بكت بدي أجي دال ci cër yi gannaaw ba nga amee sakina ci sa xol tranquillité fu mu nekk ci xol mooy reflété ci cër yi mu jur calme paix intérieure boo ko amee am paix extérieure waaye ala bi zikrillahi tatma'innul kon tudd yàlla moo lay jox tranquillité ci xol bi mu jur calme ci cër yi yaa ayyatuha nafs mutma'inna kon boog irji'i ila rabbiki radiyatan kaay dellu si ci yàlla nag radiyatan ngay ku ñu gërëm radiya 300 la 100 fois 3 la muy 300 téeméeri astaghfirullah téeméeri salatul fatihi téeméeri la ilaha illallah doo ko def 99 doo ko def 130 ni 120 téeméer rek ndax diagnostiqué nañ la yow ba xam ne sa ruux li mu antan pour mën a dindi bàkkaar gi nekk ci ruux gi téeméeri astaghfirullah la li kulli daa'in dawaa'un wa dawaa'u zunub kalimatul istighfar loo bàkkaar maanaam jàngoro joo gis am na lu koy saafara ruux yi nag la leen di la nekk seen jàngoro mooy bàkkaar la koy saafara nag la nga xam ne moo ko mën a setal mën koo dindi ba mu am propreté mooy astaghfirullah istighfar de téeméer salaatul fatihi téeméer parce que astaghfirullah ga mooy indi propreté ga moo koy setal waaye du moo koy laabal lay laabal ruux ga nag salaatul fatihi moo koy laabal ndax lu tax ruux ga laabul ñàkk teewal gi mu doon ñàkk teewal yàlla la nga bëgg a teewal yàlla nga ne foog nga jaar ci escalier wu yàlla te mooy sallallahu alayhi wa sallam te moom ngay jaar pour àgg ca yàlla moo tax nga indi salaatul fatihi téeméer léegi nag laab na waaye des na dafa war a pur foog mu am pureté mu sell nga indi laa ilaha illallah téeméer kon 300 yaa ngoog ridallahi nga soxla mais foog nga jaar ci ridan nabi yi ñu ne la kon indil alif muy 1 muy fatiha nga indi lam muy 30 muy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga indi nun muy 50 muy salatul fatiha nañ ko sadda 50 fois 200 muy la ilaha illallah nga indi ba 2 yaa 10 muy 12 muy jawharatul kamal muy wazifa kon def nga sa lazimul wird def nga sa wazifa yàlla ne kon fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati yàlla nañ ko yàlla defal parce que wàllu wird boo gisee ñu bari di nekk ci tariqa yàgg ci te di tawat bis bu ne puisque mécanisme biñ leen jox lañu déggul ci tariqa cheikh nga ñëw rek mu jox la istighfar boo paree ci istighfar mu jox la haylala te muy la ilaha illa allah nga pare ci la ilaha illa allah mu jox la salatul fatiha comme yaa ñaan yàlla ni ko ihdina sirat al mustaqim foog mu jox la véhicule mais véhicule bi dafa am lu mu soxla istighfar bi mooy def vidange bi haylala bi la ilaha illa allah mooy def lavage bi salatul fatihi mooy def graissage bi donc ku ñu defal loolu ba noppi vider la laver la graisser la teg la sur le chemin te nga am ci sa kanam alhaadi ila siratika almustaqim foo yeggu rek ci yow la waaw données yëpp jox nañ la ko waaw moo tax kooku mooy ñi nga xam ni ci cadre wird lañ leen mën a jaarale pour zikr bi man leen a jariñ du ko defee nag kon ngeen gën a góorgóorlu gën a jàppaat tariqa bi gën ko fonkaat lañ leen ci wax ngeen di ko def mais benn période salaatul fatiha rek ku ko bëgg a fay cheikh danga ko man danga ko man nee na mën na labal bàkkaar xeetu Muhammad yëpp fa mu jaar yàlla moom cheikh ba mu jox ko loolu
mu indi ko di ñu ko jëriñe mu wóor la ni bu ko keneen amoon dala naan bala Seydi Hadj Malick mag ñi dañoo dajeeg moom fii ci jàkka ji ñu ko ndax yow sa salaatul fatiha bi mook bu Cheikh Oumar ñoo bokk mu ni lu tax ngeen laaj ma ko ñu ni ko Cheikh Oumar bala la daan may werd dana la nattu yóbbu la jihaad yóbbu la ci tool yi ba sa baqtani bàcc mu door lay may werd ni ko yow nag ku ñëw rek ñaan nga may ko mu ni boroom saamu jamaa bu bëggee weccanteeg boroom saamu buy il faut mu damm prix jamaa ba mu tolloog bu buy ba ndax boroom man caa am mu leen wolof dañoo yàkkamti te tayal ku leen bëgg a jëriñ ci diine boo ko yombalul ñoo ci koog yow moo tax ma ñaan mag ñi ñu may ma yombal ko te du tee mu yëg ca bu Cheikh Oumar Ba ak bu Cheikh Ahmed Tidiane bi mun leen waaye ñoo yem képp kooku yërëm nanu ma defee nag kon ñu wax leen rek ngeen gën a bàyyi xel.